ne Modou Lo ko daan lañ daan xale boo xam ne bii bëre dafa dee ci yaram. xale baa ngi noonu 14e victoire Modou Lo oh kii arrêté na jox la ne lii attention sa bopp et puis c'est le fils de Degol jarbaatu Boy Niang jërë ngeen jëf mbokk yi ñu amati mbégte contentement bu baax a baax mais ñu ngi amati mbégte tey ñëwaat fi nga xamante ne mooy arène nationale ñëwoon fii nga xamante ne mooy réunion sécurité mooy combat le 1er janvier ñu ngi toog ak li nga xamante ne mooy Makan Mbengue le promoteur commandant Thioune Abdoulaye Ndiaye ñu njëkkee rek ci li nga xamante ne mooy ci Makan ñu waxtaan ak moom ci li nga xamante ne mooy ci côté réunion sécurité bi ci combat bi nga xamante ne mu ngi jëm le 1er janvier ci diggante Modou Lo ak Boy Niang Makan ñu ngi leen nuyu di la siyaare. maa ngi leen di fay bu baax di leen delloo ziar di leen ñaanal jàmm. Voilà, ci réunion lañ jógee réunion de sécurité concernant le combat du 1er janvier 2024 Inch'Allah. Donc on a tenu une bonne réunion avec la police, sapeurs-pompiers, les membres du CNG et les membres de Gaston Production. Réunion bu jaar yoon ci combat bu toll nii dafa am solo. Voilà, donc en général ci la ñuy sax def ay tirage pour xool mbëri fan la ñuy duggee ak fan la ñuy toog. Donc loolu xam naa après commandant Thioune dina ci yegg si li ci gën a am solo mooy la police a décidé de faire une mobilisation extraordinaire pour le combat royal donc na xelu nit ñi dal donc parce que man moom vraiment en général ce que je veux mooy nit ñi ñëw ci jàmm seetaan ci jàmm ñibbi ci jàmm man loolu mooy sama victoire mbëri nag ki daan loolu mooy sa victoire nga nekk champion wala nga nekk lii mais man vraiment sama victoire mooy maa ngi ñaan yàlla daal ñi ñëw ci jàmm seetaan ci jàmm ñibbi ci jàmm en toute sécurité incha allah. dañuy gis tout le temps say lamb da ngay gën a insister ci côté sécurité da nga ciy gën a taxaw muy kaaraange doomu aadama yi nga xamante ne dañuy jógee fu ne ci àdduna bi parce que sécurité bi dafa mel ne yemul kese ci lamb ji ba ci mbedd mi ak ñi nga xamante ne mooy yenn boutique yi jege li nga xamante ne mooy alentour lamb ji. waaw c'est très normal gis nga soo yëkkatee nit di ko indi ci bés bu mag donc te aaruloo ko rek après tuuti responsabilité même su nekkul ci yow sax mais di nga am tuuti gêne boo xamante ni au moins dina daw sa biir xol donc yooyu dañ koy éviter en général donc il faut mettre les moyens nécessaires pour vraiment aar suñu réew aar les amateurs les supporters ak ñi bëgg ñëw seetaan si donc seen xel su dalee ci loolu dañuy am envie ñëw seetaan si parce que làmb vraiment amul danger li nit ñi yaakaar tant que y a la sécurité ñun loolu la ñuy jiital waa Gaston Production vraiment loolu la ñuy jiital te su ma ko jiitalee rek sama xel dal ci lay commencer nag mën a avancer ci organisation bi donc avant tout sécurité l'organisation vient après neexal bés bi taaral bés bi nekk ci événementiel comme le 1er janvier la ñu wax jour mémorable jour boo xamante ni kenn du ko fàtte mi ngi nii le 1er janvier daaw bu léegi kenn fàtte wu ko dañ koy waxtaanee loolu la ñuy ñaan yàlla ren aussi ñuy koy waxtaanee ba le 1er janvier beneen bi di ñëwaat incha allah ñu am une année extraordinaire une année en beauté jàmm am fii ñëpp am succès ñu ñaanal ñëpp jàmm ak succès surtout waaw xaalis bonheur wér-gu-yaram gudd fan loolu la ñuy ñaan. jërëjëf xam nga dem ci commandant Thioune. incha allah commandant gis nga li nga xamante ne mooy waxtaan ak Makan Mbengue ci côté li nga xamante ne mooy ci côté sécurité bis ba ban façon taxawaay ngeen fas yéene taxaw ci li nga xamante ne moo ci sécurité làmb ji. waaw jërëjëf xam nga Makan daf ko tënk. te ni mu ko tënkee noonu la. waaw xam toujours dama leen di wax ci sama biir wax ni la police nationale dañ xarañ. mu jëlee ko ci le ministre de l'intérieur le directeur général de la police muy yàgg. ñëw ci le DSP Ibrahima Diop le commissaire central de Dakar Dramé le commandant corps urbain de Dakar le responsable du GMI muy commissaire ma Serigne Faye ak surtout ki nga xam ni moo yore gox bi muy commissaire Thiandoum waaw ak ki yore arène nationale bi di lieutenant Guèye ak commissaire Mané xam nga ak commissariat Pikine ak Guèye ñëpp daal léegi dañuy décider pour lamb yooyu te lamb tey bi ñoom ñëpp ñi ma lim kenn ku ci ne ñane sa ginnaaw pare nañ mobiliser ngay leen pour ñëw pour une réussite parfaite te jour boobu nañ comme day am ay kilifa yu ñëw ñun dañ bëgg vraiment leeral géew bi leeral enceinte bi waaw parce que liñ daa cambal dañ koy moytu te pour ñu moytu ko mooy que vraiment la sécurité ñëw à temps te ñëw nañ réunion bi def nañ li ñu war a def déjà def nañ tirage bi waxtaanee nañ ko def tirage muy
Boy Niang ak Modou Lo. Boy Niang ñi nga xam ni ñu xam nañ A Boy Niang mooy nekk A ñi xamul A Boy Niang mooy nekk boo jógee booru Géejawaay boo jógee boori tribunal ba boori Géejawaay tribunal ba porte bi mbër yi duggee en général foofu la côté boobu la Boy Niang di tooge moom ak ñi ànd ak moom ak ay supporteram foofu la ñuy tooge boo ñëwee Modou Lo moom mi ngi jógee EDK ba péage bi EDK xel comme bâche ñëw ci première porte bi ñëw côté B maanaam mooy fi ñu taxaw CNG moom ak ñi mu àndal donc loolu amatul discussion nombre bi ñuy dugal aussi wax nañ leen ko bu leen neexee ma waxaat ko mais wax nañ leen ko ba pare leer na nañ kenn du ko ci dépassé yaa ngi dégg te ñoom ñëpp aussi bunt bii la ñuy duggee buntu mbër yi fi mbër yi di dugge la ñaari mbër yu mag yi di dugge comme niñ ubbi woon ñaari fan yële loolu amul bi yoon ñaari mbër yi. lan moo tax amul bi yoon. loolu xam nga parce que ñaari mbër yi exemple lañu waxtaan nañu te yaakaaruñ ci mu am violence bu bari. moo tax jarul di def yenn pression yi. mais combat bi dafa am enjeu jamono ji ñu toll. waaw xam nga combat bi bu amuloon enjeu doo ñu gis ñu taxaw fii kon doo ñu gis ñu bàyyi lépp lu ñuy def dem réunion de sécurité kon Makan du déplacé wu ak ñoom laxaat ak yooyu am enjeu ñu xam dayoo bis bi moo tax ñu def te ñun lu ñu def rek am na lu tax waaw gis nga lépp loo xam def nañ ko xamal ne am na lu tax yéen ñii bañ leen tëjee fii ci barrière yi am na lu tax ñu def ko. daaw ñu ko def am na tax ñu def ko pour wala na lépp lu ñu def rek yoon la mais làmb ji li may wax rek na seen xel dal képp ku bëgg a ñëw ci làmb ji billet bi gën a seer bu la neexee nga jël ko yére bi nga xam ne moom nga yaakaar ni moo gën a rafet bi ngay teeroo président nga sol ko takk sa or ak sa jamaa wut 1 million def déedéet doo ko def sa poos fi nga koy pinge non li ma wax da nga koy pinge fii mu wàcc 1 million nga def nii naan gars yi maa ngi xaalis yore ñaari portable téye ñëw ci làmb ji dox kenn du la jegeñ kenn du la laal ku fi lëmbe rek ma lëmbe la waaw. waaw man xam nga jotoon naa wax tuuti mais damay ci yokk rek parce que Thioune xam naa mënoon na ko sax wax ndax nombre d'accompagnants yi 20 lañu 20 lutteurs batterie 15 batteurs. soo gisee bunt bii ñu maintenir ko bàyyi yeneen bunt yi su demee ba yàqu-yàqu di commencé am il faut ñu delluwaat ci fa ñu newoon parce que verre yi nga xam ne ñu ngi koy commencé di toj bunt yi ñu koy défoncé ndax bu ñuy puusanteeg yooyu pour dugg alors loolu bi ñu koy def dañ ko defoon rek pour mu gën a fluide mais bu demee ba indi ay yàqu-yàqu nag autorités yi dañuy jëlaat encore ay mesures ni foofu bu fa kenn jaarate parce que bunt boobu bunt yi defuñu ko pour jaarukaayu mbër bunt yi mbër yi war a jaare mooy porte centrale bi ñaari mbër yooyu nag yàlla dogal nag ñu nekk ay mbër yoo xam ni c'est des non violents ñu am jom la ñu am fula lañu ci seen bésu prestation waaye nag duñu ñoo xamante ne dañuy ñëw di indi ay coow wala di indi ay problème seen i ginnaaw nag moo diis loolu nag moo tax suñu vacation mooy fexe di réguler di calmer doo xaar ba histoire jóg nga doog a dem àtte da ngay fexe balaa ngay kii histoire ba ñu amagum moo tax ci réunion de sécurité bi ma ne leen sa géew bi ni ñu defee zone A ak zone B noonu lañ ko war a partager mbër mi am nga droit caxaw ci diggu géew bi sotteekoo loo bëgg a sotteekoo wàññeekuwaat mais jàll ci beneen sens bi di dem di sotti ji gàllaaj mbaa ngay def yeneen yooyu ñun dañoo bëgg mu jeex police nag comme ni mu def ci Zarko ak Diène Kaïré baaree ñaari mbëri ba kenn du dem ci beneen sens bi loolu ñu ngi koy xaar ci police te ñoom jox nañu assurance que ni bu soobee yàlla yooyu yëpp dinañ ko def en tout cas ñun ñu ngi gërëm Makan ak Abdoulahat parce que li làmb manqué woon li ñu indiwaat 1er janvier date yi nga xam ne yu am solo yi amatul woon léegi daaw ñu présenté ñu Balla Gaye ak Boy Niang ren combat royal Modou Lo ak te am nañu projet yoo xamante ni mu nga jëm peut-être ay 4 avril ak yu mel noonu kon claf boobu nit ñaa ngi koy xaar aussi liñ leen di defal daal liñ leen di wax daal mooy ñaanal leen yàlla boole leen ak équipe bi ñu àndal yëpp ñu réussir làmb ji
parce que projet yi ñu am bari na loolu nag pour ñu mën koo def il faut que ñun ñëpp ñu dugal ci suñu loxo muy ñun manager yi di mbër yi di CNG di képp koo xam ne rek composante nga ci làmb nga ñëw appuyer leen ñoom ak ñeneen ñi nga xam ne ñoo mel ni ñoom ci ay promoteur pour que làmb jëm kanam. waaw bii làmb. làmb royal la. waaw lu musul am moo war a am. muy lan. 1 million la magan di teg pour ñaari manager yi ñu bëre ko. ba pare mbëri doog a bëri waaw. loolu moom. léegi xaaral pare ñu dem fële. Abdoulaye ñu ngi leen di la ziar ñu ñëw après. waaw ñu ngi lay ziar mbàyyi nañ ci jàmm nag sant ngeen bu baax kon yàlla nañu yàlla yóbbu ci bés bi. taxawaay bi ci donc réunion de sécurité la ñu wax. mais man li ma ci ëppal importance mooy porte d'entrée yi da ngay gis nit ku solo ba rafet ñëw fekk la ci buntu laaj le billet te mënoo ko jox. dafa am événement yoo xam ne buñ la invité wul bul ñëw ci buntu di sonal nit. am na bés yoo xam ne dina amul problème mais am na bés yoo xam ne c'est événementiel la. keneen ki du la taal da ngay jàpp ne da lay bañ a jël nga ñëw ba ci bunt bi. war nga bëgg parce que police dafa jël ay engagement yu sévère boo taxawee ci bunt te amoo lu la andil pour nga am fa accès doo fa taxaw te doo ci dugg loolu nag ñi koy wax ñëpp parce que xaritu ñëpp lañ. am nañu nit ñëpp jàmm mais ñu comprendre ne bis bi moo toll noonu ku bëgg a seetaan ñëwal nga dagg sa billet nga yéeg ci kaw bañ maa son wala ngay laxaat wala nga ne xaaral ma oo makan parce que bu ñëpp defee noonu mënuñoo dugal ñëpp ci làmb ji te ci suñu bopp lañ jëkk a sacrifier wax police ni ñun sax buñ la ñaanee bu ñu may kon yow mi sacrifier sa bopp ni police bi ma la ñaanee bu ma may kon jàppal ne kooku mun laa may dara pour mu leer ku bëgg a ñëw seetaan si làmb tax la jóg ñëwal ci kaw nga yéeg ñun ñëpp ñu bokk ci làmb ñëpp xam nañ seen bopp bu dee carte moo lay may accès pour nga dugg dañ la xam ne fii ngay jaar pour dem làmb ji daal bokkul ak yowoon soppeeku na nañu nit ñi jàppale ci loolu tëj nañu bunt yi liñ fi bàyyi mooy benn bunt boo xam ci la ñaari mbër yëpp di jàll loge bi aussi ku fa jaar jaarukaay daan defe ne mooy sa jaarukaay tëj nañ ko soo xasee ba dugg fa am sa ticket yoon mayu la nga wàcc ci kaw bu dee promoteur la wala nit ku bokk ci làmb all access yi bariwul ci li ñu waxante ak police ak comment doon ngay promoteur dañ la yóbbu ci loge officielle jox la carte boo xam ne yow yaa fa am accès pour toog ci loge bi pour wan le boddewuñu kenn dàquñu kenn invité nañ ñëpp waaye ku ci nekk li lay may accès pour nga ñëw ci làmb ji pour nga xam ko ñu ñaan yàlla àgg ci ak jàmm parce que bis benn toll dañu bëgg géew bi leer dañu bëgg kii fay xaalisam di seetaan bàkku bi leer tous mi leer parce que Gaston Production ku nekk xam nañ ci professionnalisme lay liggéey pour nit ñi comprendre ñu parce que événement yu mel ni benn yoon lay am ci at bi luy am ci at mi nag war nga ko sàmm defar ko ba nga xam ne buñ fa dolli waatee sa eggaatee Sénégal yëpp xam ne ñii kat la ñuy def mat nañ ko matale nañ ko te ñu bëgg indi ay innovation war fi indi ndaw rabbin war fi indi ay simb gaynde famille du Ndiaye Coumba Rose bari na innovation yu ci war a am daal ñuy wax ni nañu ñaanal yàlla ñu àggale ni ko commandant Thioune waxee ba zéro violence ku ñëw pour lamb tax laa jóg dañ baare ñaari tali yëpp lamb dongal tax a jóg di nga dugg di nga seetaan am sa jàmm loge bi ku ne xam ne la fay xew ak annexe billet 100 000 francs ñu ni loge moom lay jar ngay invité di nawle promoteur ñu jël sa carte jox la ko pour nga am accès ci kaw pour bañ a am benn jafe-jafe ci suuf parce que am na loo xam ne police mayewu ko daf ko jëlal boppam tey parce que événement bi moo toll noonu ñi ngi leen di gërëm aussi di leen sant di gërëm ñaari ménager yi ni ko président Bourkhane waxee di gërëm aussi police di félicité waat encore Makan waaye aussi Assise gis nga ko moom it ñu ngi koy félicité di ñaan daal mu doon événement boo xam ne ñun ñëpp nañ ci gis suñu bopp. mais ci côté billet yi point de vente yi. waa billet yi moom dinañ am Pikine normalement EDK da nga ko am aussi tam fii ci stade bi comme niñ ko doon defee rek Gaston Production gars yi moom point de vente yi méttiwul ci ñoom danañ teel a jot seen i billet dañ ko teel a jaay ñun amuñ benn problème ak amateur bi à chaque fois su Gaston Production di jaay dina teel a jënd ba pare taxaw ni la ubbil bunt yi nag li ñu kale mooy 13h 1h pile danañ ko ubbi ku ñëw ci buntu stade da nga dugg ci kàttanu yàlla loolu lañ arrêté police te danañ ko respecté danañ ko teg ci yoon jërë ngeen jëf. ni ko ci tuuti point de vente yi restaurant Le Calom Mariste 77 550 37 27 pour restaurant Le Calom Marema Shop Sacré-Cœur mooy benn boutique la foofu en face boulangerie jaune 77 548 46 46 548 46 46 EDK Pikine 78 440 52 58 78 440 52 58 ak lu Jolof Chicken bu nekk Parcelles pour ñuy dëkk Parcelles dinañ fa yóbbu benn lot de billets pour ñu dëkk waa Parcelles incha allah voilà. jërëjëf. c'est le roi des arènes. waaw. ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci sant suñu ñaari waajur léeg-léeg 1 million fii ñaar. moom daa am problème 1 million.
nga xam nga ne man du ma bëri sama président waaye Waly Sarr nangu na licence am bu yàgg waaw di nuyu ñëpp di remercier promoteur bi bu baax a baax sama doyen Abdoulaye Ndiaye nuyu sama président Bourkhane di nuyu ku lu ménage ak ku lu amateur di nuyu waa parcelle bu baax a baax li ma waxoon si bi passé rek Pikine la ñuy ñëw ñoom ñooy am gan ñoom ñoo ñuy dalal nañ ñu dalal teeruñu te xam ne li sport la rek tey ambassadeur non à la violence moo xewle moom ak magam roi des arènes du weesu sport kese la fête la daal nañ ko jàppee noonu fête la ñu ñëw fii ñu teeruñu waa parcelle ñëw xumbal yëngal stade bi ñu daan dem ñibbi yóbbuwaat conserver suñu titre loolu daal la ñu am lu ñu doon wax di ñaan yàlla bu baax a baax yàlla def fi jàmm ñëpp fekkee ko te tal ko waaw yàlla kattanal promoteur bi ba lim ci yaakaar mu am ci lu kawe njortam. dama ne Modou Lo ku ko daan lañ daan xale boo xam ne bii bëre dafa dee ci yaram. xale baa ngi noonu.